يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون أياما معدودات فمن كان أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي هذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى أجمعين. mbokki téléspectateurs yi ñuy seetaan fu ngeen mën a nekk ci réew mi mbokk yi di safoo seen bii di Xam Sa Diine TV ñu ngi leen di dellu di leen nuyoo di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weeru sell yi di sunu Ramadan mubarak ci ñaan yàlla subhanahu wa taala yal na yàlla boole ñu defal jàmm yal na yàlla nangu suñuy koor yal na yàlla nangu suñuy jaamu yàlla yépp te ful ko. mbokk yi dégg ñu ngi doon waxtaan ak yéen ci wàllu ñaan waxtaan woowu la ñuy wéer insha allah buñ ko yàlla maye ndax ñaan dafa am solo lool ndax mooy relation bi nga xam ne mooy dox diggante jaam bi ak boroomam subhanahu wa taala baax nag ci jamono june baax ci waxtu baax ci bëccëg gune guddi gune waaye nag rawatina weeru koor ak i waxtu ak i bëccëgam ak i guddeem. salafu saalixiina yi suñu amoon soxla su rëy ci ñoom dañuy xaar ba weeru koor ñëw ñu dogg ne soxla si de fas yéene la ñëw góorgóorlu ci weeru koor wi ba balaa weeru koor wee jeex soxla soo sa faju kon nag nañ cay doggoo mooy dañuy jël di son ay waxtu yoo xamante ni saa su ne dañ koy xel di wéet ak seen borom di ko ñaan la nga xam ne mooy seen soxla ci façon ñaan ba nga xam ne moo gën a sell moo gën a rafet. nit ki noonu la ko saxaaba yi doon defe taabiin yi noonu lañu ko doon defee salafu saale yépp noonu lañu ko doon defee. tey jii nett li benn soxna boo xam ne dafa nekkoon màkk yàlla dogaloon mu nekk ak boroom këram ak njabootam waaye nag mu doon fay luyaas mu metti woon lool ci moom saa yu weer wi dee rek day am problème mu fay luyaas waaye mu xaar ba weeru koor wi ñëw mu ne moom de fas yéene naa dogg ci weeru sel bii di weeru koor mu góorgóorlu ci ba ñaan yàlla subhaanahu wa taala ngir yàlla may ko kër teqale ko ak luyaas kër goo xam ne sax nag ak dex day ne ci buntu kër ba kon moom loolu la fas yéene woon a ñaan yàlla ci weeru koor gi te amoon na ci dogg ndax da ko fas yéene ànd ak jàppootam mu daal di tàmbali ca premier jour ba saa yu demee ba waxtu doog jot rek mu woo ay doomam talal yàlla ay loxoom di ñaan xale yi di wax amin muy ñaan xale yi di wax amin mu ne ca loola borom këram di ko reetaan di ko wax ne ko yaa ngi ci dëkk boo xamante ne ni ab désert la xanaa mënoon ngaa ñaan kër rek waaye nag nga dooli ci kër goo xam ne ak dex dafa ne ca buntu kër ba loola moom mu ngi dem. soxna si ne ko yàlla moo ne ñaan leen ma may leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne wattaqullah wa antum muqinuuna bil ijaaba na ngeen ñaan yàlla te itam ngeen yaakaar lool ne dana nangu man foofu rek laa nekk la ko des sama yoon nekk ci mu daal di continuer noonu di ñaan noonu ci jamono ju muy dogg jule ba weeru koor ba jeex borom kër ga del siwaat di ko reetaat ne ka yow day weeru koor yi jeex na te toujours yaa ngi doon ñaan léegi ana kër gi ana dex gi mu ne ko yomb na yàlla lool waaye laata juróom benn fan ya di jàll ci weeru korite wa moom borom kër gi ci boppam moo génn ci jàkka ji benn bés dellusiwaat ci këram dajeeg benn jëm bu baax jëm ji nañu ko mu fay ko mu ne ko man day dama am kër boo xamante ne nii daanaka doyewuma ko dara ndax am naa yeneen kër léegi nag ma amoon yéene liggéeyal yàlla ci kër googu te mooy ma jox jaam ma seet jaam bu baax bu ma jëkk a dajee rek bu ma génnee ci jàkk ji jox ko kër googu ngir yàlla su ma ca joxee dara baax na su ma ca joxul dara baax na ñu ko génnee nag yow laa jëkk a dajeel
kon nag kër googu sa sens la nga bëgg la koo jox ngir yàlla. waaja daal di am mbégte lool am kontaante lool waaye yéemu lool itam nag daal di ànd ak moom ba ci soxnaam wax ko soxna si na ko kon nag nañu yëkkati dara rek jox ko ndax ñàkk koo jox dara moom rafetul. ñu daal di dajale ba am 70 riyaa daal di koy jox waa ji mu jox leen kër taxu nañu ci seen kër dëkk nañu soxna si wóor na ko ne kat moom lii la doon ñaan yàlla kër yàlla nangu na ko waaye nag li ko ci jaaxal rek mooy dex gi mu ko boole doon ko ñaan ci buntu kër gi gisul dex ci la amul jaaxle daal di laaj borom xam-xam ba ci dëkk ba ne ko yàlla day moo doon ñaan leen ma may leen te xam naa ne yàlla moom jomb na nga ñaan ko mu la may leen ni bàyyi lii léegi nag yàlla may na ma kër gi ma ko doon ñaan waaye nag dex gi daal laa gisu borom xam-xam bi ne ko kër ga lan moo ne ci bunt ba mu ne ko buntu kër ba day jàkkaa ca ne borom xam-xam bi daal di ree adi ko ne kon kay yàlla lañ ko ñaanoon lépp may na la ko ndax yàlla moo ne yéen bi sallallahu alayhi wasallam moo wax ne bu fekkoon kenn ci yéen dafa am dex bu nekk ci buntu këram bet bu set mu sangu ci juróomi yoon ndax benn tilim tilim dana desati ci yaramam ñu ne ko déedéet mu ne julli juróom noonu la mel bu fekkee bés bu ne dem nga ci jàkk ci juróomi yoon julli ci juróom ca mbooloo sa yaram benn bàkkaar doo ci ko des mu ne ginnaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam nag mooy nattale julli juróom ak dex kon bu la joxee jàkk ci sa buntu kër kon mel na ni jox na nag dex ci sa buntu kër ndax ak dex dañu fay sangoo ngir dañ ci tilim waaye jàkk yi dañ fay jullee ngir dañ ci ay bàkkaar kon nga gis ne moom soxna soosu la mu doon ñaan yàlla nii la ko yàlla maye ci weeru koor woowu kon nag lépp loo fi bëggati mu doon sa yitte ju rëy lool lu mu rëy lu mu dis moom rëyul fa yàlla diisul fa yàlla na nga fexe rek ba saa yu toog jotee na nga tàll yàlla say loxo di ko ñaan te itam nga ànd koog sa njaboot kon histoire bi dañ ciy jànge ne ndekete ñaan baax na lool waaye nag rawatina ci weeru koor ndekete ñaan baax na lool waaye rawatina nag itam ci jamonoy dog ñaan baax na lool waaye rawatina itam nga ànd ko ak sa njaboot waaye ñaan baax na lool itam waaye rawatina nga di ko répété waat ànd ak doggu ci la nga bëgg comme na nga xam ne noonu la ko soxna si defe ndax weeru koor wépp la ko def benn bu dog su set rek bu dog jotee day talal yàlla loxoom soxlaam bi benn la muy ñaan di benn waaye gis nga finalement yàlla subhaanahu wa taala may na ko la mu doon ñaan kon loolu la ñuy wax man xara al baaba wala képp koo xam ne yàgg ngaa fëgg bunt rek soo fa yàggee bunt bi dana ubbeeku da nga tàbbi ci biir néeg waaw kon lépp loo fiy sàkkooti rek na nga ca sonn man wajada wajat képp koo sonn rek képp ku sonn rek da nga fekk la nga bëgg kon nag booy ñaan nga na ànd ak toroxlul yàlla subhaanahu wa taala waaye itam na ànd ak ay teggin waaye na ànd ak itam nga di ko répété ànd ak wóolute goo xam ne wóolute biir la ci sa xol waaye ànd ak itam nag nga ragal yàlla ndax man yàlla du la may mukk lu dul ne dafa fekk ne ba nga koy ñaan dangaa am tawhid da nga ragal yàlla ndax ñaan dafay mel ni woote téléphone rek woote téléphone tey boo doon woote téléphone faw nga am téléphone faw nga am piis faw nga am crédit waaye yëpp loo ci amul rek doo mën a jot waaye boo amee téléphone bu baax def ci piis def ci crédit wala nga def ci connexion képp koo woo bu fekkee mu nekk en ligne rek danga ko jot yàlla subhaanahu wa taala mi ñuy woo nag moom mu ngi en ligne saa su ne xul ad'u llaaha aw ud'u rahmaana ayama tad'uhu falahu asmaul husna heure bu ngeen ko woo waxtu bu ngeen ko woo jàmm yu ngeen ko woo rek moom mu ngi en ligne mu ngi connecté kon nag faw yow mii ñaan nga xam ne sa crédit moo di imaanu billahi ak tawxid faw nga am tawxid mooy sa portable kon tawxid bi mooy portable bi waaye itam li nga xamante ne nii moom mooy piis bi moom mooy taqwa ragal yàlla bi moo di piis bi waaye li nga xam ne nag mooy connexion bi mooy ixlaas bi
kon nag boo amee tawxiid am taqwa am ixlaas su boobaa am nga portable am nga piis am nga connexion te loolu moom ku ko am rek boo ñaanee mu nangu kon nag yow bi nga xam ne yaa ngi ñaan ci weeru koor bi ànd ak am ngi yi yëpp la nga ñaan bu nanguwul rek na nga seetaat sa bopp te xam ne mbir ma ca yow alayhi salaam wax ko yàlla kat nag bu nangu ñaan ak koo xam ne day ñaan ak mooy yàlla wala muy nangu ñaan ak koo xamante ne nii day ñaan te fekk ne biir ba dafay fees ak riba kon nag ñaan gi noonu baax na lool wax nañu la démb yéen isa alayhi salaatu wasalaam nañu doon ñaan ak waxtu yi ñu doon ñaan ak la ñu doon ñaan wax nañu la itam salafu saalixiina yi li nga xam ne noonu la ñu fonke woon ñaan ci weeru koor kon na bokk yi ñaan yu noonu kenn ku ne am na problème moo xam ne xëy na moo xam feebar la moo xam aajo la moo xam bëgg-bëgg la nga bëgg ko te mënoo ko am daal na nga fexe ba weeru koor moom nga tànn ci waxtu woo xamante ni saa yooyu ñëwee rek da ngay tala yàlla say loxo di ko ñaan ba weeru koor bi jeex amaana day bu boobaa yàlla dana la may la nga bëgg fekkee ne ni gisoo ko fii itam na nga jàpp ne kon fenqal na la ci musiba mu waroon dal ci sa kaw bu fekkee loolu amul itam jàppal ne kon dala koy dañ ko ba yow man xiyam bu ëllëgee mu jox la bokk na ci ñaan yi nga xam ne salafu saalihiina yi doon nañ ko ñaan ci jamono dogg googu allahumma iftah li abwaabal jinaan waxlif ani fihi abwaaba niiraan wa wafiqni fihi tilaawatul qur'aan yaa munsila sakinati fi xulubil muminin loolu bokk na ci ñaan yoo xam ne ni salafu saalihiina yi doon nañ ko ñaan waaye bokk na ci itam allahumma ij'al li fihi ila mardatika dalil wala taj'al li saytaani fihi alayya sabila waj'al jannata li mansilan wa maqila yaa xaadil xawaaiji salimin yi misaala wa sallam doon na wax rek bu dog jotee doon na ñaan allahumma laka sum wa bika amantu wa ala risqika aftartu faghfir lii maa xadamtu wa maa axartu loolu mooy yàlla di yow day yaa moom koor woor naa ngir sàkku sa tuyaaba ci sa wërsëg itam laay doge kon nag na nga ma may wala nag ma jéggal li ma jiitaloon ci ay bàkkaar ak li ma mujjaloon ci ay bàkkaar kon ñaan bii la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon ñaan kon nag loo yàkkamti ndoguli soo demee ba mu des ay minutes yu néew rek na nga tàllal yàlla say loxo nga ñaan say soxla yépp na nga bul fàtte nag boo ñaanee bay tëj nga tëje ko salaatu ala nabi ndax salaatu ala nabi ñaan la te saa yoo ko defee yàlla nangu ko soo ko lënkalee akum ñaan nag danga ciy yaakaar nangu ndax yàlla jomb na nga ñaan ko ñaari mbir mu nangu benn ba bàyyi ba des kon nag yow mii tijju sag ñaan na nga ko tijjee salaatu ala nabi waaye boo koy tëj itam na nga ko tëjee salaatu ala nabi soo ko defee rek incha allah bu dee sa xol set na rek ñaan googu dana nangu kon ñaan bi lu am solo lool lu ñu la ko waxe bu ko fàtte mukk ci jamono ji ngay toog ndax yitte yi bari na aajo yi bari na aajo yi nag ñaan rek ci man dara ndax laa yardu xadaa ilaa du'a dogal moom ñaan rek moo ko mën a dellu kon nag léeg-léeg ab dogal wàcc mu diis lool metti lool waaye yàlla mën na koo delloo ci ñaan léeg-léeg itam balay wàcc mu ngi waaj a wàcc nga ñaan yàlla fenqal la ko ci ñaan kon ñaan am na solo lool yal na yàlla faj suñuy aajo faj seeni aajo yal na yàlla dimbali bu tudd dimbali leen delluwaat di jaajëfal bu baax a baax seen bii di Xam Sa Diine TV ci taxawaayam ci diine ji waaye ci taxawaayam itam ci njëriñu askan wi yi ñaan yàlla subhaanahu wa taala yal na leen yàlla sàmm te dëgëral leen yal na yàlla nangu suñuy koor nangu suñu boole mi ibaadaat wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh